ndax yàlla moom dëgg yàlla xiir ci wax dëgg naan France dégage ah genre yooyu ñu teg leen ci suuf delluwaat ci Sénégal Senghor ndeysaan Sénégal Abdou Diouf ay que c'est lycée woon Sénégal Abdoulaye Wade ndeysaan le grand avocat Sénégal Macky Sall l'ingénieur l'homme du pétrole et du gaz Sénégal de El Hadji Diouf ëllëg voy a la playa ya subió la marea ndeysaan le député du peuple futur président du peuple bëgg Sénégal nekk l'avocat défenseur du Sénégal ngir yàlla daf Sénégal Cheikh Ahmad Bamba bu Alaaji Malick bu Baye Niass bu Seydina Issa Laye bu jàngo bi Sénégal bi ñu bëgg mooy Sénégal bu dëgg El Hadji Diouf yore ko ëllëg había subido la marea con triple paella la encontré ci intérêt Sénégal def Sénégal jàmm ak dëgg rek di jolli fenn ñu suul ko jërëjëf Sénégal